bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam tuma salatu wassalaamu ala nabiyihi safiyihi la ilam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al alwaahi wal awraaqi al qalam amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismi diwaani silkil jawahiri fi axbaari sarair wa bismi xizb al xaq wa bismi awtuma bismi sénégaliyun wa sénégaliyin fi daaxilil Sénégal wa fil xaariji Sénégal mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu bàyyee saytaane ginnaaw tàmbalee ci borom bi subhanahu wa taala moom mi nu indi fii ci dun bi di sukkandiku ci aji wóolu ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ñu ngi leen di nuyu ci barab bi nga xamante ni bi barabu jottalekaayu xibaar la ñu koy tuddee CNTV muy télévision boo xamante ni bii bu bees la te Sénégal yi yëpp moom ko ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew Afrique moom ko adduna bépp ku ci nekk am ci cër ndax li muy taskatu xibaar ñu ngi leen di nuyu bu baax Ibrahima di nuyu seen kilifa ak ñi nga xam ne ñoom ngeen bokkal liggéey bi ñëpp di leen ñaanal ci ku tedd ki ngeen am ndam te Sénégal yi gis ci seen bopp am ci satisfaction. waa xam naa loolu nag mel na ni sax dina xaw a teel ndax campagne ubbeegul waaye du tee rek ñu junj mooy li ñuy tuddee Hizbul Haq parti de la vérité pour le développement. xam nga Hizbul Haq rek la woon ñu xam ni réew mu nekk dafay bëgg a développer secteur bu nekk secteur de développement yëpp ba réew mu nekk dafay bëgg a développer moo tax ñu teg ci pour le développement waaye Hizbul Haq rek la woon parti de la vérité nekk parti national bu concerne ñëpp une fois que boo xasee ni vérité rek ñëpp ci bokk du dëgg dina teel xañ ne ñuy wax ci biir programme bi di ko jukki dina ci teel waaye dina nu mën a tënk li nga xamante ni bii moom la Serigne Touba di digle ci lu mu mën a doon moo xam nit ki nga xamante ni bii ci spiritualité bi lay dund wala ci temporel bi ku mën a doon weesuwul bonne intention bonne parole bonne action waaw bonne intention bonne parole et bonne action yéene lu baax ndax ku tedd ki ma wax ne asalaamatu wal afiyatu tatawala daani fi dunia wal axira min niyatil xayr wa xawlil xayr wa fi'lil xayr nee na jàmm ak sérénité paix ak sérénité dañuy jurante muy ci àdduna muy ci alaaxira waaye nag nee na ñi ngi jógee ci ñi ngi jurante ci yéene lu baax di ko wax di ko def waaw loolu mooy concept yi nga xamante ni bii mooy base parti de la vérité képp ku ci tënku di PVD ku ci tënku itam ci loolu ngay fas yéene teg sa tànk ci muy symboliser iman islam ihsan waaye nag li nga xamante ni bi comme ni nga ko waxee embouteillage bi ñuy ñëw ak yooyu maanaam population yi ñooy yokku oto yi yokku moto yi yokku lépp yi yokku moo tax xataay bi maanaam se passe tranquillement normal. waaw se passe tranquillement waaye itam ak yërmande ji nga xam ne nit ñi Sénégal yi ñu ngi koy jàng waaw kenn ku ne di yërëm sa morom boo gisee xale boo xamante ni bi dafa war a jàll nga taxaw boo yoree moto wala oto boo gisee jigéen boo xamante ni bii te nga nekk góor mu nekk ci xat-xat nga kii ko nga appuyer ko fexe mu jàll yërmande jooju dafa mel ni dafa law ci biir Sénégal yi ba boo génnee ni boo seetloo di ko gis. waa xam nga li ñu ko tuddee Hizbul Haq
wax naa leen ne alxaq dafa concerner ñëpp te itam comme ñun dañoo am koo xamante ni bii daf ñu ni couleur noire bi kontul dañoo am koo xamante ni bii fii la feeñe ci réew mi nekk africain nekk sénégalais doon koo xam ne kenn du ko werante ci ànd gi mu àndoon ak tubaab yi am fanweeri at ak ñett ci ñoom exil après exil mu jàngal ne nu fa lay sa yujibu sawadul jismi safahatal fata wasu al fahmi nee na couleur noire bi kontul compréhension bi moo compte xam-xam bi moo compte te al ilmu nuurun le savoir est une lumière kooku la ñuy sukkandiku ci ay waxam parce que dafa am mode de vie boo xamante ni bii moo correspondre ak suñu destin li ñu nu indee fii waaw moom la ñu bàyyil moo tax nag du tee li fi tubaab yi indi en tant que républicain ñu xool li nga xamante ni bii du ñu yàqal suñu diine du ñu yàqal suñu destin bi nga xam ne moom la ne parce que yàlla bi mu ñu fi indee ñun def na wutal destin daf na wutal fu ñuy jaar siratul mustaqim ñun ñooy déraper xañ na ci suñu esprit suñu mentalité boo déggee dérapage wala échec mooy dangaa wàcc ci yoon bi la yàlla teg parce que yàlla indiwuñu fi rek bàyyi ñu daf ñoo jox texte ni nii laa bëgg ngeen di comporté woo attitude yi laa bëgg ngeen am ko parole yi nii laa bëgg ngeen di exprimer woo et cetera du dëgg loolu nag xam-xam dafa bari te bokkul am na ci yenn xam-xam yu jóge ci tubaab yi yoo xamante ni bi boo demee ba ca racine ba ñooña dañuy weddi yàlla ni science lañ gëm comprendre waaw moo tax nag bu ko defee fii ñu toll nii dafa laaj xel waaw da ngay alterner da ngay xool li nga xam ne moo jóge ci tubaab yi ci ñi athée te en général ñi athée des fois dinañu génne ci xam-xam loo xam ne day correspondre ak yow li nga bëgg ni nga bëgg a dundee ci sa société waaw waaye nag du tax nga def ko référence waaw waaw y a un moment donné boo ci waree utiliser dara pour régler benn problème boo ci jógee nag da ngay nekk ci la nga nekkoon waaye àlla ku leen ndax loolu li nu nekk fii tax c'est la vie donc moo tax faw ñuy alterner diggante spirituel bi ak temporel bi li spirituel bi digle ak li temporel bi digle nga xam ne ndax Serigne Touba moo ne zahiri wa batini tawaafaqa samay zahir ak samay batin dañoo dëppoo boo xam ne li kulli shay'in ajal chaque chose en son temps lu nekk ak waxtoom xañ na jamono bii ci 2012 bi xañ na ci la yàlla ni woon ci la ñiy yëngal Hizbul Haq ci la ñu war a jóg nag jéem a fexe ni ñu bokkee ci représentant waaw yi nekk ci pencum ndawi réew mi loolu moo tax xam nga lu nekk rek dañ la koy inspiré yëg-yëg lay doon waaw boo ko xalaatee toog def say analyse xam ne yow sénégalais nga yaa ngi yëngal parti donte doxin wi da nga nuru woon kuy temp wala demoo dikkoo itam mun na am dafa am ay raisons personnelles yoo xamante ni bii xañ na doo révéler lépp wala yooyu waaye bu jotee dafa mel ni dafa jot rek ngir ñu wane ni kat ay sénégalais lañu ay républicains lañu maanaam ñi yéene réew mi Sénégal yi nga xamante ni bii dañoo yéene réew mi avancé fenn fu nekk ñu am fa ay représentativité ñun tamit yéene boobu la ñu am bëgg lu jëmale réew mi kanam rek. boo fàttali ko da ngay dégg ñu naan parti de régulation la na alxaq jiñ ci tudd moo tax xam nga xaq kenn du ko moomul dëgg waaye nag ku nekk ku dëggam yow Ibrahima Abou mi ak Bamba. ak ku nekk ak sa dëgg vérité relative bi ñuy dund ci suñu quotidien loolu mooy tax kenn du xeeb dëggu kenn waaye suñu borom mi nga xam ne mooy alxaqul mubin dëggam googu nga xam ne du soppeeku bu ñu naree am problème dañoo war a dellu si ci moom waaw maanaam dëggug suñu borom mu war a nekk base u bépp croyant waaw ndax ba dellu si woo ci moom rek da ngay retrouver waat ci sa chemin bi nga xam ni moom la fi indi woon bëgg nga tege fi loolu moo tax boo ko dee seetlu ci jamono bii ñu toll nii du mën a nekk parti d'opposition leen rek moo doon tax mu mën koo nekk mooy ñi nga xamante ni bii ñoo nekk au pouvoir wala yeneen parti yi accepté wuñu ko wala accepté wuñu aw doxinam wala yooyu bu boobaa forcément lay nekk parti d'opposition waaye loolu amul waaw comme liberté d'expression ni mu amee noonu la citoyen bi libéré taxawal parti wax programme am daal ci. yow en tant que chef religieux ku jiite tamit ay kuréel en même temps ci wàllu politique bi mu am ci taxawaay te ñu xam ne ci wàllu politique yenn saa y a des coups bas yenn saa ñu am nen nu ñu waxee loo xamee ni du ñu def le distinguo entre le chef religieux bi nga doon ak l'homme politique. loolu du am benn problème ndax da nga nekk nit ba noppi soog a doon africain soog a nekk sénégalais. li nga gëm di ko topp ci farata ak sunna farata ci yàlla nga gëm yàlla gëm ay yonentam gëm téere yi mu wàcce ci ñoom gëm itam le meilleur des prophètes
muy alayhi salaatu wasalaam Muhammad am loo xam ci histoire am ci yu ñu ay bundu xataal yu ñu ko daan bundu xataal yàlla di seetaan rawante naa ne kii nga xam ne moo feeñee fii wax naa la léegi fi tubaab yi jaar ak moom yëpp waaw kon ñun bu nu toogee di jéem am lu ñuy bëgg wala lu ñuy bañ ci lu jëm si ci ñun moo xam wax la wala xalaat wala lu mën a doon defe naa ne am na leneen lu ñuy gën a ñor lu dul loolu ndax ku tedd ki daf koy jàngale xoolal li ko tubaab yi def yëpp te bi mu ñëwee dafa bind na afawtu anil aada et turan li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfahu musuma riposté waaw te def nañ ko lu nekk te bi mu ñëwee ñoom ñëpp la baal ñun tolérance ñoo ko war a ëpp ñëpp bu fekkente ni li ñuy wati dëgg la ci ñun waaw bu fekkee li ñuy wati dëgg la ci ñun lu nu waay wax baax na du nu wax kenn lu ñaaw du nu ko xalaatal kenn du nu yéene kenn lu nu yéenewul suñu bopp loolu moo ni may xol bi attan lépp lu ñëw bu fekkente ne luy am njariñ la ñu téye bu nu dul amal njariñ ñu esquiver bàyyi mu jàll waaw loolu dañuy jàngale itam xam nga àdduna moom ñetti fan la rek démb tey ëllëg waaw li leen di wutale mooy turi fan yi turi bis yi ndax tey bu nekkee talaata suba day nekk àllarba ginnaaw suba alxames et cetera waaye ñetti fan la ñetti fan nag moom fan la rek léegi lay xew démb yéen jàng ngeen ko ci présent ak passé ak futur la doon xew démb mën naa xew tey mën naa bañ a xew tey lii xew tey mën naa xew ëllëg mën naa bañ a xew parce que comme vérité relative yi ma la wax ak toujours ay changement di am ak ay réforme di am du toujours muy am waaw mu ngoog looloo tax fi ñu toll nii yaakaar naa ni l'ensemble des Sénégalais solidarité bi leen war ànd gi nu war a ànd mooy ci loo xamante ni bii luy defar la luy yokk luy jubóole waaw loo xamante ni bii def nuy jural développement ci secteur yëpp defe naa ne loolu xalaat yi ci loolu la ñu war a xalaat waaw loo xamante ni bii lu baax la ci askan wi ku ko xalaat ku nekk moo xam nga nekk ci pouvoir moo xam nga bañ cee nekk fu xalaat bu jógee bu xalaat bu rafet fu mu jóge rek dañ ko war a fullaal boole ko ci li ñuy xalaat liy jëmale réew mi kanam donc moo tax nag ama jëmi lu daan xew assemblée wala lu daan xew feneen ak yooyu bu fekkente ni lu ca daan defar la luy jariñ askan wi mën naa continuer xew ba sax ñu koy yokk muy gën a bari waaye bu fekkente ni nag loo xamante ni bii amalul njariñ askan wi mën naa bañ a amaat waaw rupture mën na tudd rupture mën na xam nga léegi rupture moom mooy buum gu dagg waaw cordon boo xam dañ ne ko type am rupture waaye nag bu dee loo xamante ni bi dañ ko war a defaraat waaw xam nga loolu du tudd rupture waaw doomu aadama ci boppam dafa am lu ci yàlla di digle ba mu ne wala xadd karam naa bani aadam booy bëgg nit ki li Sëriñ Tuubaa di jàngale da nga koy bëgg te yàlla tax boo ko bëggul boo ko dee bañ da nga koy bañ te yàlla tax ku tedd ki nag daf noo dimbali ci foofu dina nuy bëgg nit ki te yàlla tax waaye bañ nag duñu ci fekk loolu nag Sëriñ Tuubaa lañ koy sante moo ko def ci ñun nu nit man di mel ñun du tax nu bañ la Sëriñ Tuubaa dafay jàngale ci ni jàmbur bi nga dëkkal sax te bokk leen diine bu ko xeeb bu ko bañ te bu ko yeb ñi nga wax nii muy ancien président ak président actuel ak ñeneen ñi ci des di ay homme d'état ñëpp yiw win leen ëmbal ñoom ñëpp a ko bokk ama jëmmi nag am ci relation ak kenn xañ na day doon loo xamante ni bii jamono koy waral mu nekk lu momentané wala loo xamante ni bii mënut a ñàkk ngir li sama njaboot nekk fenn fu nekk ci ñoom waaw njaboot goo xamante ni bii tu as des talibés un peu waaw ay maa ngi ak ay mbokki talibé un peu partout waaw moo xam waaw maanaam comme li ma la wax rek waaw yiw wi nga xam ne ci Serigne Touba laa ko jëlee daal te moom moo ko yiwu Serigne Touba la loolu moom ñëpp laa ko yéene muy ñoom muy ñeneen aw ma kenn xaar ma yàlla waaw xam nga léegi bandi woyu yooyu yëpp daal xañ ci comportement attitude expression ci la ñu koy mën a juger nit ki ni kii lii la wala laa waaye nag li am solo ci nit ki mooy la ne ca xol ba te loolu yàlla moo koy xam ak moom ci boppam boo gisee ñun ñuy respecté ñëpp xam nga da ngay jaar ci mbedd mi gis ku nekk ci poubelle yi di wut lu muy for di kii ak yooyu te fekk dafa bari daraja ci yàlla loolu Serigne Touba daf koy jàngale moo tax ñuy bëgg a respecté ñëpp
xale yi nekk ci gorot yi te en général ma leen daan jël sax di leen manœuvrer di leen kii ku tedd ki di ma ci dimbali ñuy tegawaat ci yoon yooyu yëpp taxul ma yab leen waaw l'être humain moom yonent bi daf ne alxalqu iyaalullah yàlla bu doon am ak njaboot mooy bindee famille yi ci kaw suuf moo tax ni respecté ñëpp xale yi dama moo taxoon ma daan wax nag parents yi ku ci sa doom lakkal ba mënatu koo jariñoo bu ko gëdd bu ko saaga bu ko dóor bu ko sànni léegi fexeel rek nu mu kii fexeel nu mu ñëwee ci diiwaan ñu naxanteeg moom yooyu ndax wala xadd karam naa bani Adam dafa amul distinction waaw yàlla néewul kii mbaakaa ñëpp la teral waaw teraanga ji nag moo xam mu jaarale ko ci say parents wala mu jaarale ko ci geneen kilifa wala keneen ko am yërmande et cetera. ndax moo waral nga gën a féete ci jeune bi. oh waaw man nag xam nga boo gisee yenn saa yi may nuru ndaw yenn saa yi may nuru mag ci comportement yeeg attitude yeeg damay alterner man pour ñëpp la duma pour kenn waaye xale yi nag dafa am ba ñoom ñoo gën a mat a gën a jege waaw ndax itam Serigne Touba dafa jékki-jékki dugg ci seen xol ñoom ñëpp te loolu jotewul dara daanaka des fois ak seeni attitude ak seeni comportement bu ko defee nag ngay naxanteeg ñoom naan leen kat bu fekkente ni da nga bëgg Serigne Touba nii nga war di comporter woo nii nga war di doxee nii nga war di waxee et cetera nii nga waree respecter say wayjur ak yu demee noonu loolu mooy tax xam nga mag kenn du ko yar daanaka xam nga mag kenn du ko yar xale la ñuy yar moo tax mu mel ni xale yi leen gën a jege. est-ce que tey ça te fait mal ngay xool ci wàllu éducation mu bëri problème. ñii di laam-laame année blanche ñu koy jéem a sauver. en tant que guide justement. waaw loolu xam nga damay ñëw ci li ñu waxoon waaw xam nga Ibrahima mi ñu fa yóbbu. waaw li ma seq ak moom ñu bari xam nañ ko ci Sénégal. waaw ci mbokk ak kii ak wëllëre ba tax na bu ñu sañoon ñëpp réussir kuñ ci jiitaloo département nga réussir waaye moom it bu ñu sañoon mu réussir waaye nag dañuy soog a egg si xam nga luy soog a am weer luy soog a am weer moom xam nga waaw luy soog a am weer waaye loolu métti du ma ci am métti du woo xam ne day fés ndax liy tax mooy xanaa parents yi nga xam ne ñoo ciy sonn ñoom lañ ciy yërëm ak yooyu ñoom lañ ciy yërëm ndax li ñuy daj ci seen doom yi pour ñu mën a jàng waaye nag am na mbir moo xam ne bu egsee itam li baax rek mooy ñëpp delloo si seen xel te boole doole yeeg xalaat yi bu ko defee ñu bañ koo bàyyee ministère bi rek ak ministre bi bu ko defee kenn ku nekk jàpp ci ñi nga xamante ni bi itam ñooy régime bi fi nekkoon itam seen xam-xam ñu jël ko di épaule yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk bu ñu defee loolu daal parce que loolu mooy dëggal seen àndub tey bi waaw seen àndub tey bi nga xam ne moom la ñu ànd ci régime bi installé wu boo ko xoolee war naa mën a tax kon ku bokkoon ci régime ancien régime yi itam sa xam-xam nga koy jox ki nga xam ne moo la remplacé ci département ba xam nga loolu mooy solidarité loolu mooy ànd bu rafet ci na ma ko fekk woon ci loolu la nekk ba tey bu soppeeku woon ñu wax ma ko ndax Ousmane mi awakaam ak taawam Serigne Saliou dinañuy jokkoo ak man ak di ma seet si waaye boo gisee doxalin wi mooy li Serigne Touba digle rek gis nga ko yàllaa ko digle yonent bi jàngal nu ko Serigne Touba dina ko fàttali saa su nekk waaw bu fekkante ne da nga am sa mbokk mu noppi di sa wëllëre ngeen bokk lépp waaw bu amee bis boo xamante ni bi dañu koy tuddee bisu mbégte ngeen ànd ko muy gën a rafet bu dee bis boo xam ne tuddewuñ ko bisu mbégte itam nga ànd kook moom mooy gën a rafet xam nga loolu Serigne Touba moo ko digle kooku moom du Seex Béthio keneen ak keneen a ci am loolu lu nu Serigne Touba digal la waaw murid diin yëpp la ko digal waaye itam lenn bëggoon naa ko cee leeral du caagee ne lu nit def rek ñëpp ko war a def déedéet ndax kurus gi fi ñu toll nii boo téyee benn per bii rek téye nga kurus gi yëpp am na loo xam ne boo ko defee ñëpp nga ko defaaleel loolu itam ci rafetal ñëpp xam ko waaw kii dem na fa kii demu fa kii seeti na ko kii seetiwu ko daanaka li ëpp solo ñu xam ni rek ku ko seeti ku nekk mel na ni rek defaaleel nga ko ñi ko bëggoon a seeti ñëpp waaw ñëpp rek ñi ko bëggoon a seeti ñëpp rek waaw mën naa sant Mbàkke mën naa sant Jenn mën naa sant Fall mën naa sant neneen waaw moom képp koo xamante ni bii seq nga koog moom seq nga koog moom waaw ki ko seq ak moom ku nekk rek boo ko seetiwul itam mel na ni seeti nga ko ndax seeti ñaar la bi visible ak bi visible waaw am na ñoo xamante ne bi demuñu fa te am na ña nga yéene ci seen xol ngir yéene ko jàmm ak yiw daal. Amet xam nga kaso moom
xam nga fii nu nekk nii yonent bi moo ne ad-dunya sijnul mu'min, on est des croyants. fii ñu nekk nii kaso la adduna bi kaso yi ci des yëpp yu ndawaan la fii nu nekk nii kaso la man dama daan tëj sama bopp kaso 3 mois yoo xam ne du ma gis sans voir le soleil. bu ko defee kaso jombul kenn depuis suñu maam Adama ba ñu koy jëlee àjjana di ko indi fii dañ ko doon punir moo tax fii moo njëkk a doon kaso bi ñëpp waaw moo tax yooyu dérangement amu ci. Ahmed comme ni nga ko xamee citoyen la boo xamante ni bii saa yu bëggee wax maîtriser na li muy wax ak na mu koy waxee waaye du càggee ne nag may jël ay waxam di ko analyser di wut lu ma cay jariñoo ak lu ma ci dul jariñoo déedéet du doon loolu. ah wàllu milice yi lay wax ne ni ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Kara dafa am ay milice ñeneen am milice yooyu lañ ci. waaw loolu xam nga rek xam nga mën a tur wi nag moom xawma luñ ci jublu waaye xam nga nee ngeen ma fee ci kër ga soldaaru Serigne Touba. nee ngeen ma fee ca kër ga soldaaru ko tedd ki ba ma ne la soldaar baatu soldat moo xew waaw ndax li muy jamono waaye mënoon nañu rek ndongol Serigne Touba wala l'esclave de Cheikh Ahmadou Bamba man boobu tur moo ma gën a l'esclave de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul donc lii ñuy wax nag ay milice ki yeneen ak yeneen xam naa ay kii ay yu ñuy ay formalité rek yu ñuy ay expression la wala yu demee noonu waaye li am solo mbir mu nekk la ko lal forme amul solo fond moo am solo fekkente ni nit ki comportement bu mu la indil wala attitude wala expression bu fekkee xol ba lu baax rek ca nekk c'est l'essentiel li ci des lépp ay accessoire la accessoire mën naa mel nu ne jamono bu nekk mën naa soppi ko l'avenir ni ma ko njorte mooy xalaa ku leexalin jàpp naa ni Sénégal tôt ou tard dina mus a développer tôt ou tard gëm naa ko waaw développement nag des fois dinañ ko gàttandu ci ay fait waaw des fois dinañ ko gàttandu fekkente ni nouveau régime bi wax dëgg yàlla ak seen conviction ak seen détermination ñëpp jàppale nañ leen kenn ku nekk ak sa xalaat bu rafet bu ñu ko defee rek waaw bu ñu ko defee rek moom réew mi mën naa aw yoon ama jëmmi nag ëllëg yàlla daf koy xam moo tax xam nga dama la wax ni la gëm naa ni tôt ou tard réew mi dina mus a développé xam nga ngëm-ngëm la bokkut ak xam-xam li ngay gëm naa ni itam yi ñuy wax ci yeneen i réew yi yëpp defee ne amu fi gëm naa ne am na fi waaye du lu ma xam dama koo gëm waaye lu ci egg rek lu ci jot rek yàlla won na ko li ko li shay in ajal waaw nanu fexe daal ba képp koo xamante ni bii am nga mbokk mu ñu responsabiliser ci benn département te nga am xam-xam boo ko jàppalee nga jàppale ko waaw loolu daal mooy suñuy wax. ma résumé ko ndax fi ñu toll ñu ngi jëm ci législatif yi waaw waaye ci biir législatif yi itam xale yi nga xam ne dama leen a créer l'orchestre philharmonique pour la paix mondiale dañuy bëgg ñoom tamit ñu occasionné wu ci 2012 bi pour préparer leen seen première sortie waaw nga xam ne loolu parallèlement mooy ànd ak soit nag ñu bàyyi ba législative yi passé ñu soog leen a programmer et cetera loolu bokk na ci sunu xalaat bu ñu fàtte ni itam ren la 100e sancu Daaru Muxti te Baye Seex Xaddi waxoon na ni téeméeri ati Daaru Muxti yi ci 2012 bi bëggoon na fépp fu taalibe bi nekk waaw foo man di nekk rek lépp loo man ci ñaanal Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti ñaanal ko moom mi ko fi nekkal ñaan njaboot gi yëpp ñaanal yoonu murid yëpp tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Mati Lay xalifatul am waaye ñaanal Sénégal gépp ak Afrique ak adduna bépp ndax ku tedd ki irham jami al wara ya hadiyan rada la waxoon boromam waaw moo tax mu ne amare ni rabbi bi an usarriha bi an na ni malazun wa mafzahun nee na yàllaa ko digal mu wax ni moom mooy dernier recours ko jàq mbaa nga tiit xamatoo foo jëm ñëwal dellu si ci moom moo tax bu ñu defee loolu rek di ñaanal këri diine yëpp di ñaanal Sénégal yëpp ñi nekk ci nguur geeg ñi ci nekkul ñu boole xol yi tàmpe ko bu ko defee bu ñu boolee xol yi rek ci yéene yu rafet rek lu ñu song daan ko ndax xam nga sayu mat kenn mënu ko damm pour nga damm ko da ngay jël par benn yi damm waaye nañu àndandoo doon wenn say takk ci ak buum jox Cheikhul Khadim njukkoo lekk ko ndax li mu def ci ñun dafa rëy a rëy ba yaawi ko moom laa defal xale yi xam nga waaw mu ngoog bu nu àndandoo doon wenn say rek lépp baax comme ni ma ko waxee ci njàlbéen ga ñu ngi ñaan ku tedd ki fu ngeen bëgg mu egg fa waaw ba egg foo xamante ni bi dafay kawee seen njort di leen ñaanal ku tedd ki itam ak déggoo ak juboo ak soppante yéen ñi fiy yëngu ndax lu am solo la bu ngeen soppantee parce que di ngeen solidarité bi war ci seen diggante bu ngeen soppantee ci lay gën a yomb waaw ñu ngi leen di ñaanal soppante wóolonte jàppante ndax seen liggéey ngeen mën a am résultat bu parfait jërëjëf.